Salam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax mais nag tey jii moom gis ngeen coup bi nga xam ne lay di jëm a dóor na ko ki nga xam ne moo di Mariam ndax Mariam jàpp ne ne jamono ji moom moo toog ci kaay xew ci réew mi yëpp pour moom kenn xamalu ko dara fekk ne lépp lu mu xam lay di jëm a xam na fukkeelam toog teg ci tànkam ndax lan ak maanuteem ak kalmoom Mariam moom tëb di dal gi mu nekk ci réew mi jàpp ne moo xam lépp tax na tey lay di jëm a dugal ko coup mu ne dett moo tax dama bëgg tey képp ko kontaan ci lay di jëm a ni mu doxalee ak ki nga xam ne moo di Mariam rek may kër ci commentaire yi ñu ngi loolu di continuer ci yeneen séquences yi ndax gis ngeen tey lay di jëm a doy na waat trop ndax gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Aziz tey dugg na ci loo xam ne si ne problème bu rëy mën na ko cee fekk ndax lan xaritam la fekk ñu koy néewal doole mu doxe ginnaaw ko doon néewal doole dóor ko coup manteau mu daanu lépp ci mën a nekk mën na daanu mën na faatu lépp ci xaj mais nag malheureusement bu faatoo dina métti trop ci xeex si moo di Aziz ndax booy bi doomu ministre la doomu ministre yi bu ñu defee benn affaire seen papa nekk ci gouvernement bi pour ñu protéger leen day yomb trop ba tey jii yow mi nga xam ne si ne yaa def affaire bi li taxoon nga def ko lépp dañ koy daal di suul dañ lay jàppee crime rek daal di lay jàpp tëj te boobaa Aziz affaire bi dina métti ci moom trop donte ne Aziz nag jamono ji am na ay ñu ko mën a jàppale comme Lady Jama ak yeneen mais nag teewul affaire bi mën naa critique ci moom mais nag ki ma mere rek mooy beneen xaritu Koña bi parce que dafa yéex trop mais ki nga xam si ne moo di Koña nag lii moo tax ñuy aaye xale yu jigéen ñi di engagé di dugganteeg doone borom doole yi ndax lu ne la ñuy def te dañuy ñëw di bëgg utiliser seen xaalis tax ñu bëgg laa moom te moomuñu la juruñu la jënduñu la moo tax bu ñu la bëggee imposer yéen logement yu yomb yi jox la appartement di la proposer xaalis toujours defal attention ndax bis boo bëggee def loolu neexul dañ lay bëgg a jaay doole war ne la yow ñoo la yor ñoo tax ngay tedd ñoo tax nga am teranga te loolu nit ki daf ko war a daw moo tax Koña tey ci PS boobu la tàbbi moo tax gis ngeen booy bi xaw ma dafa suus xaw ma lu ko dal mais bi ñëwee moom war na ne carrément andul ak sagoom mel ne dafa am lu mu jël tax mu dal ci kawam ba nar koo gaañ mais heureusement yi nga Aziz ñëw na fëgg ku manto mu daanu moo xam mu dee wala lu ko ci mënti jëlee it sama fils la Koña war a doxee mais daal ki nga xam ne moo di Aziz moom waru ci am gàcce waru ci am dara lu ci réglé ndax lan bu ko sitaanoon mën naa rey ki nga xam si moo di Koña kon affaire bi nañ ko jàppee légitime défense rek la ki nga xam si ne moo di Aziz def macha allah mais nag gis ngeen ki xam moo di Serigne Ndiaye nag tey jii nag dégg na lu ëpp ay noppam ni mu juddoo ndax baayam amutoon ngóor nga xam si ne mën na cee am ak ki nga xam si ne moo di yaayam doom comme lan la baayam def ba Serigne Ndiaye judd mbaadu bëkk néegu baayam bi nekk ci kër gi layam ak yàppare yi mbaadu mooy bàyyi Serigne Ndiaye loolu tey war nañ ko xaar baax a baax jamono ji affaire yi mën naa am ay surprise yu doy waar yu ci mën a génn ndax ki nga xam si moo di yaay Serigne Ndiaye dafa dem ba sës rek moo tax tey ji mu yëkkati kàddoom wax ndax métti yi nga xam ne jàgg ko dund ndax tey ji comprendre li xew dëgg-dëgg pour moom Alaaji mi ngi yëg boppam heure bu ko neexee fekk de Alaaji oto bu màgget la dañ koy pousse moo doy tàkk oto bu màgget la bu ñu ko poussé ba mu tàkk da ngaa war a gaaw balaa fayaat bu fayaatee taal ko du yomb loolu dal koy xesi boo di Alaaji Alaaji oto bu màgget la pousse na boppam ba tàkk xaw ma bëkk néegi pousse na ko ba mu tàkk léegi au lieu que Fat Sall gaaw moom tamit mu nekk fay jël taam di def ay cumbukaayam ba oto bi fay taalaat ko du yomb vraiment day xaw a doy waar trop sax moo tax gis ngeen ko affaire bi doon na lu doy waar mais da ki nga xam ne si nag jamono ji moo di bas nag doomam ji mi ngi dund lu metti muy bébé Khadija ndax yaayam moom ak kaj ji la sànganeer la nit du ko xam ne si moom naan ak tux la def métier moo tax gis nga ko ay sentiment bëriwul ci ki nga xam ne moo di doomam li gënoon tey booy xale bi delluwaat ci bas sinon booy bi ab yaram mën naa perturbé wu ndax yaayam ji moom gëmul dara bëggul dara mais ki nga xam ne moo di Asma nag am na chance am góor gu baax góor gu yiw góor gu sell góor gu kilifa wu sax li tax loolu mooy góor goo mënta gis ci kaw suuf mu nekk ak jigéen bëgg ko ba mu jeex tàkk am ci moom yërmande lépp jigéen gi dem ba am ay problème ak ay parents mu mën a taxaw wax ko dëgg xamal ko ne carrément mënoo am dëgg ci say parents loolu góor gu baax rek moo koy def wajur du yéene doom lu bon mukk ci kaw suuf ak lu wax ji métti ki la am juróom-ñeenti weer xëy suba wasin la di la toppatoo guddeeg bëccëg kooku du la yéene lu ñaaw kon ñu bàyyiwaat xel message boobu bu baax sama gars yi bu dee ko fekkee seen bi nag maa ngi la invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax bu leen fàtte may ma ay kër ngir rëy di jam li nga xam ne si ne jëflante na ko ak Mariama ndax Mariama dafa jàpp ne réew mi mooy borom fekkee du ci dara aca sama gars yi beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf